asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun di leen wax aussi bu fekkee ne abonné bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour que ñu mën a yokk doole et aussi de leen partage vidéo yi ak seen yeneen ñi am yoo xamante ne nii dañ leen mën a jëriñ et ñu leen di fàttale aussi objectif seen bi newul lenn du ñu jàppalante ku nekk li nga xam nga baaxee ko sa morom ça ne veut pas dire que ne dañoo xam lu ngeen xamul wala dañuy def lu ngeen deful moo tax ñu def ay vidéo pour yéen mais dañoo bëgg partager rek dañu jot a xam ak yéen donc yow votre chaîne encore une fois la Gueule du monde numérique moo leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak moom et aussi pour vidéo bañ a gudd on peut passer sur les choses sérieuses merci